abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu fukki fan ak juróom ci shawwal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ak ñeenti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la. bisub gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ci tere ak wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm, yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, yàlla na nga nu bañloo ak kéefër ak kàccoor ak moy, yàlla na nga nu def ñu bokk ci way jub ñi. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar rashidin. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar rashidin. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne ña giñ ci beru seeni jabar na ngeen leen muñal ñeenti weer, bu ñu delloo ginnaaw ca lañu giñoon yàlla ab jéggalaa kon la ab yaramaa kon la. suratul baqara aaya 222. lilladina yuuluuna min nisaa'ihim tarabbusu 4 ashhur fa in faa'uu fa inna allaha gafuurun rahiim. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rafetal leen alquran ci seeni kàddu gu rafet day dolli alquran ab taar. xadiis bi alxaakim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zayyinu alqur'ana bi aswaatikum fa inna sawta alxasana yasiidu alqur'ana xusna. rawaahu alxaakim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h46, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h37, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h37, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. timis 19h21, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee 20h32, juróom ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h01, benn waxtu wu tegal benn simili, di so 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.